asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñaan bu am solo ci wàllu wërsëg. sa wërsëg dafay tëju wala nga bokk si ñi nga xam ne dañoo jàpp ne seen wërsëg dafa néew, wala nga nekk koo xam ne da ngaa bëgg a dolleeku ci wàllu wërsëg, wala nga bokk ci ñi nga xamante ne si dañuy jàpp ne seen alal du barkel. ñaan gi ñaan bu am solo la. boo koy def suñu borom dina la dimbali incha allah. li ngay def mooy da ngay bind suratul inshirah muy saaru alam nasrah laka sadraka. da nga koy bind juróom-ñaari yoon. mais booy bind saar bi alam nasrah diggante aaya bu ci nekk ak moroomam da nga ciy dugal ñaan gi nga xamante ne si lu ñu min la. ñaan gi mooy allahumma in kaana risqi fi samaa'i fa ansilhu, wa in kaana risqi fi l ardi fa axrijhu, wa in kaana risqi baidan fa xarribhu, wa in kaana risqi xariban fa yassirhu, wa in kaana risqi xalilan fa kassirhu, wa in kaana risqi kasiran fa barikhu, wa in lam yakun lii fi l marsuxaati say an fa kawwinhu yaa rasaaxu yaa fattaahu. ñaan gi mooy suñu borom bu fekkente ne si sama wërsëg dafa nekk ci kaw asamaan nanga ma ko wàcceel. bu fekkente ne si sama wërsëg dafa nekk ci biir suuf na nga ma ko génneel. bu fekkente ne si sama wërsëg daf maa sori na nga def mu jege ma. bu fekkente ne si sama wërsëg daf maa jege na nga ma ko jàppandalal ba ma man ci jot. waaye tamit bu fekkente ne si sama wërsëg dafa tuuti na nga ko def mu nekk loo xam ne lu bari la. waaye tamit bu baree na nga ko def mu nekk lu barkel. bu fekkente ne si sax dama bokk ci ñi nga xamante ne si amuñu wërsëg, man nga ma def ma bokk ci ñi nga xamante ne si dañoo am wërsëg, ndax yow yaay ki nga xamante ne si yaa rasaaxu yaay aji wërsëgale ji. yow yaay ki nga xamante ne si yaa fattaaxu, yow yaay ki nga xam ne yow yaay ubbi bunt yi. loolu da nga koy def saafara incha allah. bu ko defee nga boole ko parfum bu amul alcool, nga def ko cangat boo xam ne cangatu juróom-ñaari fan lay doon. bu ko defee nag ngay faral di sikar bi mooy guddi gi da ngay jug nga julli ñaari rakan bu ci nekk nga jàng ci fatihatul kitab alhamdulilahi rabbil alamin ba mu jeex, nga jàng ci alam nasra. boo salmalee nga jàng fatihatul kitab alhamdulilahi rabbil alamin nga jàng ko benn yoon, nga def astaghfirullah 100 fois téeméeri yoon, nga jàng salatul fatihi 70 fois. bu ko defee nga sikkar suratul inshirah muy saaru alam nasrah laka sadraka, nga sikkar ko 66 fois. bu ko defee nag ñaan gi nga xamante ne si moom laa wax léegi nga sikkar ko 55 fois muy hadadu mujjibu. mu nekk loo xamante ne si lu am solo la. képp koo xamante ne si yaa ngi koy def, borom bi dina la def nga nekk koo xam ne da nga am wërsëg, waaye tamit wërsëg bi dina barke. kon mi ngi noonu ñu bàyyi ko xel incha allah. maa ngi leen sant di leen gërëm di leen jaajëfal di daje benn yoon incha allah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.